Senvision.com, la crédibilité, notre credo. Mobilisation bu takku la daldi amal ci biir garage su Daaru Musti bile moom Ajaratu Soda Dieng foofi mboolem sëfoor si daldi koy jox loxo mu takk ndigam ngir jàppale Cheikh Bara Gueye ba mu am ndam ci élection législative yi ñu jëm. dama ko ni dangaa juum mu ne ma lu ma juumee ma ne ko ba ngay def tête de liste soo ma tàgg woon Cheikh Bara Gueye nga koy def. kii li muy ñàkk ci lii joxuñu ko bokkut ak ñi ñu joxub xaalis pour campagne ñu tëdd ca te man li ma wax sànq moom laay waxaat dana maa kompaloo génne ma ci parti bi moom mii moo ma tax a futtiku yàlla ak yonent beeg Serigne Touba seede na Cheikh Abdoulaye mi ma yaakaar ku ma xam-xam ma ci Serigne Abdoulaye Cheikh Bara Gueye mii moo tax ma futtiku di campagne waaye damaa gis as gor su set wecc koo xam ni alal tiitalu ko kilifa gu mu dugg ñu ne ko amoo sens interdit tey képp ku def ci liste bi war na la sant jox la ñaari loxo te am naa yaakaar ne ndam day am lu musta Macky Sall musta am ci département bi tey bu ndam amee nanu xam ne yàlla ak sa jëmm ji a tax man nag yaa tax may campagne damaa taxaw fii wax ko yow Cheikh Bara Gueye na ma ko waxee woon Macky Sall ca palais ba sa jëmm ji moo tax may campagne pour nga jàll te chauffeur sii danañ ko wote man képp maa ñemee dugg garage fii te kenn yuuxoowuma sànniwun ma doj sànniwun ma xeex mel na man Soda Dieng képp tey lan ma xeex bi pouvoir ñëwee mais ba ñuy opposé ñi ma mun woon a dem fent dem barke Serigne Abdoulaye Mbacké ba ñuy opposé ñi ma mun woon a dem fent ñëw mais dañu koy ñaan pour ndam amee Cheikh Bara Gueye mii ñu téel nu ko fukki loxo dooleel ko ndax moom xam naa ne bu fa demee du bokk ci député yi sàqami si ngoom Hollywood rek. Soda mii ngeen gën lu ngeen ko jàppoon ngeen gën koo jàpp am nay mbokk am nay xarit am nay am di jàmm am nay nit ñu nekk ci gannaawam te bu nangoo yëngu da ngeen xam ne am na ñu topp ci gannaawam. ñëpp ko complot ba mu def Cheikh Bara Gueye te ku ne xam ne liste bi Cheikh Bara porté ko dong mën naa jàll liste bi te fii ñu nekk muy garage Daaru Musti li firnde ji mooy amul benn responsable politique bu fi ñemee dugg te yuuxoowul la. Ajaratu Soda Dieng indi fi Cheikh Bara ci 4 heures ba léegi fu ne la nit jugee. bis boo xam ne ministère transport ñëw na assemblée daan ko wax leen ko war a wax ndax transport bi bari na ay jafe-jafe te duñu toog fii di ko lim waaye ngeen xam ne nag xam naa ko. soxna Soda mii nag ngeen yëg ni lii mi wax yëpp jikkoy boppam rek la ma jàppe waaye soxna Soda nag ku ne xam na ni waxuma ahlu oto de waxuma chauffeur waxuma apprenti waxuma transporteur waaye ku ne xam na ni tuñam yi bu koy ñepp di wax li mu gëm rek lay wax te yàlla tax. Ak Senvision.com, la crédibilité, notre credo.